alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat wa tubaarakul xarakaat wa tudaful xasanaat summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusuli sayidina wa mawlana muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi dul xewi du sàppi tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yow li nga xam ne sosoon naa ko ak yow ci xadiisu sabaax muy waxtaanu suba teel wi ngeen baaxoo am bët bu set rekk ci waxtu wi di sant di gërëm mbokk yu tedd yi nga xam ne fu ñu mun di nekk rekk ñi ngi wéttalikoo waxtaanu subateel wile moo xam ñu koy wéttalikoo nekk ca kaar yàlla muy ca njaga njaay ya moo xam ñu koy wéttalikoo nekk ca rapide yàlla moo xam ñu koy wéttalikoo nekk ca seen gaal ya fas yéene gëti waaye rawatina nag ñi koy wéttalikoo génn léegi ci waxtu yi ci jumaa yi ñi génn ci jàkka yi fas yéene sof li leen dese rekk ci xadiisu sabaax bi ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm rawatina mbokk yu baax yi nga xam ne dañuy tasaare waxtaan yi di ko partager ci réseaux sociaux yi tabaarakallaahu jaami yàlla yi di ko jariñoo ñooñu ñëpp kenn amul seen fay ku dul yàlla mu mën a fay moomu te kum fay da nga yëg ne fay na la yàlla na yàlla fayal leen boppam fay goo xam ne kawe na seen njortu ci barke yàlla mi nga xam ne waxoon naa la ko démb ci waxtu wi ci aaya yaa ayyuhal lazina aamanu uzkurullaaha zikran kasiiran muy yàlla sant ñu di ko tudd lu bari waxoon naa la démb ne la jaamu yàlla goo waxati guddul tudd yàlla utal na ko waxtu walla mu utal ko jamono walla sax mu utal jaamu yàlla ga barab waaye tudd yàlla amul waxtu tudd yàlla amul jamono tudd yàlla amul barab tudd yàlla amul melokaan walla comportement booy comporté woo door di ko tudd moom daal jaamu yàlla la goo xam ne nangu na fépp nangu na lépp ci melokaan nangu na lépp ci taxawaay yi yañ ca setti ci fépp rekk mooy place yi nga xam ne toilette la ak yu mel ni moom te gis nga ko tudd yàlla amut waxtu wutee nag julli kon julli yàlla wax ne inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta su ko defee yonentu bi ñëw farañ fànceel ñu aaya yooya ca waxtu yaag tusubaar mu yonentu bi njëkk a julli fu muxtaar ma commencé ak fu mu yem tàkkusaan fu muxtaar ma commencé ak fu mu yem timis jaag geexe jaag julleeg suba ga waaye tudd yàlla moom xamul waxtu moom tamit wuteeg naag xoor weeru koor jaamu yàlla la gu am jamono ga mooy weeru koor nga mën a xoor ñu tuddee ko koor ak weeru koor waaye boo xooroon sawaal walla nga xoor weneen weer te fekk na xamuloo benn ngànt ne man weer wii laay xoor yàlla dafa nañ xoor weer rek def naa weer wi weer woowa moo xam ngoo ko mën a tuddee tudduwut weeru koor yàlla du nangu sa koor ndax dafa ne kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba alladina min qablikum laallakum tattaquuna
ñu ne ko ci fan mu ne shahru ramadan alladi unsila fihi alquran ko moo tax boo xooree sa koor ga jiitu weeru koor wi wérut bu sa boo xooree lu paase weeru koor wi wérut lu dul nga amoon ngànta ci weeru koor wi ba xóoroo ko wala xóoroo lépp nga dem ba mu paase nga ne naa ko fay yéene ko ca su boobaa kon loolu wér na ndax alquran wax na ko ayaama maadudaat fa ay lim ay fan la yoo xam ne yu ñuy lim la te nag képp ku ci am ngànta man yàlla lebal naa la ko man kaana minkum maridun aw ala safarin lebal naa la fa iddatun min ayaamin uxar kon fay weeru koor mën naa ne waaye woor weneen weer wudul weeru koor na mu ci de mooy weeru koor mënta ne moo xam dafa koo jiitu moo xam dafa koo mujj bu ko mujjee nag nga xamoon ngànt ne damay fay moo xam weeru lëmm ngay fay wala ay fan ngay fay sariya dana ko nangu kon li muy tekki rek xoor weeru koor xam na jamono waaye foo ko def fudul jamono jooja lu dul jamono ja gaar la mu nga am ngànta di ko fay ki jeneen jamono du mën a wér waaye gis nga ko tamit xaj Màkka li muy foor xam na waxtu xam na jamono xam na barab mooy xam na place tey li xaj di foor li aj làmboo lépp boo ko defoon te defee woo ko Màkka yii nga war koo defee ca Arafa yii nga war koo defee ca Musdalifa yii nga war koo defee ca Minan yàlla nee na sa aj ji nanguwuma ko donte sànni nga jamra maanaam fanaan nga guddi ci place wër nga loo xam ne yaa xam kaaba ga nga ko tuddee noo mën a xam comme xaw ma jam padaar ak seen kaaba googa gis nga fañ mujj waxoon naa la ko su ko defee tamit yàlla nee na nanguwuma xaj daal ca Makka ci diggante wër kaaba ga ak dox Safa ak Marwa waaye tamit ca Minan ca fanaan ga ca Arafa ak yandu ga ba jant bi so ca Minan nag sànni jamra ya kon xam na barab tudd yàlla nag foo ko defee yàlla nangu boo defee sa tool mu nangu boo defee sa bureau mu nangu nga defee sa lal mu nangu nga defee sa kër mu nangu nga defee ca jàkka ja mu nangu moom daal fi ñu bañ nga defee ko rek mooy ca toilette ba place bépp mu am sote waaye tamit am na jamono xool aj Màkka li muy foor boo defoon lépp dem defee ko Màkka ca wër Kaaba ga tabaarakallaahu dox Safa ak Marwa dem Minan sànni jamra te defoo ko ci an waxtu wi ñu war a aj yàlla nanguwut ko moom xamul damay fay ak xamul loolu damay aj avant aj gi wala damay bàyyi ba passé ma fay tuddee ko xaj mënta ne mën ko tuddee umra xaj mi yëpp mën nañ cee umra mais nag ñetti weer ci lañ mën a xaj alxajju ashhurun maalumaat fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lxajji muy wori diggi tabaski sax boo demee ci mazahib yi dañ cee werante ñii ne fukki fan ki tabaski loolu la Maalik gëm ñii ne ñaar fukki fan ki tabaski ñii ne tabaski lépp loolu la imaamu Saafi yu gëm kon gis nga ko aj Màkka laaj na barab aj Màkka laaj na jamono julli laaj na waxtu donte laajut barab foo ko defee rek ala kulli xaal tamul laab mën nga faa jullee gis nga ko joxe asaka moo cay tegu amul barab waaye am na jamono ja mooy su fekkee dangaa yore lu ñuy tuddee ndoxteef muy xar gëléem nag bëy su boobaa nag fokk mu am xat bu matul xat rek boo ci génnee asaka du mën a wér su fekkee dangaa yore mbayteef bu ñoree wa aatu xaqahu yawma xasaadihi su fekkee dangaa yore lu ñuy tuddee tabaarakallaahu kee muy wuru sa xaalis fokk mu mat nisaab 85 grammes faw mu mat tamit at nga door di ko mën a génnee asaka kon loolu yëpp waxtu la waaye tamit yii jamono la waaye tudd yàlla moom amul waxtu yàlla nee na rek tudd leen ma lu bëree bëri yaay wala si amul kurullaa zikran kasiiran kon nu mu gën a bëree gën a baax waaye tudd yàlla amul maanaam melokaan ndax gis nga julli am na melokaan benn nga taxaw wala nga taxaw wéeru wala nga toog ñàkk wéeru wala nga toog wéeru wala nga tëddee ndeyjoor mbaa càmmooñ mbaa nga jaaxaan tudd aj Màkka am na melokaan fokk nga xarmal ci terax laa yoog gàddoo benn sér làmbaa yoog ko boole ko di wër Kaaba ga ak di wax dox Safa ak Marwa ak baagante ga waaye tudd yàlla xamul melokaan yàlla dafa ne rek bu ngeen ma tuddee fay taxaw ma fay bu ngeen ma tuddee toog ma fay bu ngeen ma tuddee tëdd ma fay bu ngeen ma tëddee jaaxaan ma fay bu ngeen ma tuddoon sax fekk yéen a ngi ca oto ya ca volant ba di dawal wala ngeen nekk ci ordinateur ba di manipuler tamit ma fay alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim waaye nag yeneen yi ci des yëpp
am na melokaan wu ñu koy mën a defee yàlla door koo nangu ba muy tudd yàlla melokaan wu mu la nekk rek fekk la ci rek mën nga koo tuddee yàlla te yàlla dina la fay loola. kon gis nga ko tudd yàlla ngoog amul waxtu tudd yàlla ngoog amul jamono tudd yàlla ngoog amul melokaan tudd yàlla ngoog amul barab ba daal bu xasee laab rek mën nga faa tudd yàlla nag dañoo bëgg nga defee ko ci sa juróom-ñaari cër yi la yàlla jox yépp jëmm ji lépp lañ bëgg muy tudd yàlla gaa ci bët mooy jooy fekk na la ñulug xol ba ngay jooy mooy yërmande la ko ñulug ba ngay jooy mooy jéggi dayo ki sopp yàlla ak sopp ku baax wala sopp lu baax kon sa bët yi fekk mi ngi jooy te li ko tax a jooy mooy sabab yooya ma tudd ak yu mel ni moom rek bët yaa ngay tudd yàlla moom la alquran ne wa yaxirruuna lil adqaani yabkuuna wa yasiduhum xusuuan seeti ko ci suratul israa yi yaa ngi koy fekk ca aaya 100 ak juróom-ñeent kon tudd yàlla ak bët mooy jooy rek fekk la ñuulu xol ba muy jooy bët yay sotti ronxañ cofeel la wala muy yërmande ñaar yëpp baax na kuñ bëgg a néewal doole sax nga jooy sa bët yaa ngay tudd yàlla nga yëg nga ñàkk a yëg waaye gis nga ko tamit tudd yàllaay nopp mooy nga cay déglu lu baax déglu alquran déglu waaraate déglu ahadisu yonantu bi déglu ay laahi biir déglu waxtaanu mag ñu baax ñii di yokku ngëm di yokku leer kon saa yoo jëlee sa nopp yi di ci déglu lu baax rek nga yëg nga ñàkk a yëg sa nopp ya moom ma ngay tudd yàlla moom la alquran ne alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsanahu kon loolu mooy tudd yàlla ak nopp waaye tudd yàlla ak làmmeñ mooy wax lu baax fekk yaa ngi tudd yàlla tekkiwu rek maa ngi tudd yàlla déedéet waaye wax lu baax waaraate tudd yàlla la jàng hadis ak tudd yàlla la jàng alquran tudd yàlla la laaye biir sa mbokk mi tudd yàlla la ki ñëw fu wax la soxla nga orienté ko ci yoon ba mu mën a faju fekk sa làmmeñ wee tax wala nga ñaanal ko intervention ci sa làmmeñ loolu lépp dafa dugg ci qawlun maarufun wa magfiratun xayrun min sadaqatin yatbauha adan aaya jooju mooy tekki tudd yàlla ak làmmeñ muy wax ju baax ju mën a doon ak jéggalu yàlla moo gën sarax boo xam ne danga koo jox ba pare sa làmmeñ wa tofal ca safaan ba tudd yàlla ak loxo nag mooy dundale sa loxo bi feek mi ngi xëy di joxe dépense feek mi ngi xëy di sarax way saraxu ñi feek mi ngi xëy di dimbale néew ju doole yi feek mi ngi xëy di bind loo xam ne ku ko liir danga ci jariñu wala mu ngi xëy di signé ay signature yoo xam ne dana mën a may nit ki loo xam ne ak xam la ngar nekkut ca fen nekkut ca tappale nekkut ca néewal doole nekkut ca yooyu yëpp fekk sa loxo baa nga koy def rek loxo baa ngay tudd yàlla moom la alquran ne alladina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaari siran wa alaaniyatan baqara nga koy fekk aaya 274 fa nga koy fekk waaye tamit tudd yàlla sa jëmm ji lépp nag ci comportement benn moo xam jëmm jë dafa taxaw lépp nga tànk yaa nga taxaw loxo ya yoore borom di tudd moo xam borom dafa jékki toog di tudd yàlla moo xam borom dafa tëdd nga xam ne jëmm ji yëpp daal action bii nga def jëmm ji lépp cër yaa ca participer loolu nag muy tudd yàlla ak jëmm moom la alquran ne alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim yaa ngi koy fekk ca ala imran ngay fekk maanaam aaya jooju waaye yaa ngi koy fekk ca aaya 100 ak benn muy 191 coog ngay fekk boobu tamit mooy tudd yàlla jooju muy jëmm ji yëpp tudd yàlla xol rek alquran wax na ko tudd yàlla xol moom la alquran ne innamal mu'minuuna alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum anfaal nga koy fekk ca aaya ñaareel ba waaye tamit noonu xol di tuddee yàlla ci innamal mu'minuuna alladina ida zukira allahu noonu lay rooxu di tuddee yàlla rooxu tamit mën naa tuddee yàlla moom la alquran ne wala tay asu min rawxillaahi innahu laa yay asu min rawxillaahi jooja surtout yuusu ngooy fekk aaya 87 kon dama bëgg a wax ne rek tudd yàlla nekkul ne làmmeñ rek a koy def tudd ga tamit du ne tur wa rekk la waaye cër yépp nit mën na cee sukkandiku di ca tudd yàlla di ko ca jaamu ca nam ko manee tudd yàlla lu bari ay njariñ la li ciy njariñ yàlla mi ko santaane dong moo ko xam moo tax
man nga wax ne jëf yi ñuy jëfal yàlla yépp tudd yàlla moo ci gën a noppale waaye tudd yàlla moo ci ëpp yool yonentu bee toog benn saxaabi yi bu ñu tuddee Abi Darda mu ne maa ko jëlee ci yonentu bi ne alaa unabbiukum bi xayri amalikum wa azkaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaqi aldahabi walwaraqi wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu anaaqahum wa yadribu anaaqakum loolu Tirmisi yu solo na hadis bi imaam Hakim solo na ko yonent bi ne du ngeen ñëw ma solo leen li gën ci seen jëf yépp laa wax te gën caa sell ci seen borom gën caa yëkkatiku ci seeni daraja ñu ne ko lan la mu ne moo gën sax ci maanaam dundale wurus ak xaalis di ko jox néew ju doole yi mbaa nga cay tabax jàkka moo gën ngeen dajeeg seeni noon ci xare di dóor seeni doq ñoom tamit ñuy dóor seen doq ya ñu ne ko waaw yow yonent bi lu gën lii lépp lan la xaala mun a zikrullaahi tudd yàlla kon gis nga tudd yàlla ni màggee jaamu yi ñuy jaamoo yàlla yépp tudd yàlla ci ëpp doole Muaaz ibnu Jabal mu baax mu màgg moomu yonent bi dafa toog ne ko dama laa bëgg maa ngi gën ci yàlla ne dama laa bëgg tey ak ay yàllante woon yonent bi wax ñu ko yonentoom lëmm kum bëgg yàlla bëgg la kum ne dama laa bëgg billaahi war ngaa fecc sax de bu fekkee daganoon foofu mën nga faa fecc ndax am na ci fecc yoo xam ne tamit dafa dagan dara nekkut ca kon nag yonent bi ne ko yaa Muaazu wallahi inni la uhibbuka wallahi inni la uhibbuka bam ne ko dama laa bëgg na mun a kaay ma dénk la comme li ma la bëgg a takkaay ma dénk la yow Muaaz loo xam ne bu ko baxi mukk gannaaw julli gune dee ko wax moo tax mu ne ko fa qaala usiika yaa Muaazu laa tada'anna fi duburi kulli salaatin taqulu allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika hadis la Abu Daawuda moo ko solo ci isnaad boo xam ne bu wér la mu ne ko yow Muaaz maa ngi gën ci yàlla ne dama laa bëgg comme dama laa bëgg nag maa ngi lay dénk baat yi juróom-benni baat lay mat bu ko bàyyi mukk gannaaw julli goo julleeti rek jàngal juróom-benni baat yii xutalut ko lim boo ko defee ñetti yoon ngir bëgg mu sax la soo ko defee juróom-ñaari yoon baax na dangaa bëgg mu sax rek lim foo ko fekk la ko tax a jug mooy na bëri ak na sax na bëri ak sax rek moo indi lim moo tax mbooleem kuy fayeeku weer balañ laa embauché ci place ñu signé contrat ne la signéel nga signé ñoom tamit ñu signé ne weer wu dee danañ la fay 150,000 nga ne kon kay lii kay xam ne li may fayeeku weer wu dee kon xam naa kon li ma war a mën a sombi ndax li may naan xam naa ko kon xam naa li may sombi loola moo lay mën a may nag weer wu dee nga mën a sax taxa tàllal sa loxo ñi man laa fay loolay tax mu bëri loolu tamit mooy tax mu sax waaye demal liggéey weeru dee dañ am lu ñu la jox bu ca dugg leerut sariya nanguwut ko yonentu nee na nit ku ne balaa xaraf ci liggéey na xam lam cay am waaye liggéeyal boo paree sa xol dana sedd waxi caaxaan rekk la waaye liggéeyal yow sama waay nga xam nga yow kay du ma la lor waxi tappale rekk la waaye daal dama lay fay nangam mënuma ko dolli ci nangam ba ngeen juboo loola luñ ca jublu na sax luñ ca jublu na bëri kese moo tax lépp lu ñu yàlla sant rek mu wutal ko lim wutal ko waxtu dara taxut lu dul na sax dara taxut tamit ngir bëgg rek na bëri loo defaatee bu yàggee mu bëri loo sax di ko def ci waxtu bu yàggee mu sax moo tax mu ne ko daal yow Muaaz maa ngi lay sant julli joo julleeti nag allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika boo xamoon li mu doon tekki rek nga xam ne dëgg-dëgg lii xëpp naa wan gannaaw mooy yow yàlla nga ma dimbale ci ma lay tudd yàlla nga ma dimbale ci ma lay sant yàlla nga ma dimbale ma rafet nu ma lay jaamoo lii la Muaaz yonent bi ne ko dama laa bëgg moo tax ma wax la baat yi ba mu ko joxee joxaale nañu ko kon ku julleeti ku ne na nga wax lii nga yëg ne sa julli googa doo ko gis sa bopp defoo ca tus teel a yeewu gaag naafila yu bëri yaag dara nga ca defut lépp yàlla la dimbale moo tax nga ne ko allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika kon lii la yonent bi waxoon Muaaz mu di ko taqoo gis nga tudd yàlla borom xam-xam yi dañ cay lim njëriñ yu bëri yam ëmb Ibnul Qayyim borom xam-xam bu mag booba lim na ca lu ma téeméeri njëriñ yu tudd yàlla làmboo waaye nga dem ci yeneen borom xam-xam yu ne ko Ibnul Qayyim li nga lim dafa tuuti tudd yàlla lim làmboo ci ay njëriñ rek ma ëpp na ay junne
kon moom téeméer la lim téere yu bari andi ko waaye boo demee ci yeneen borom xam-xam yi ne nañ tudd yàlla njariñam ëmb ëpp na téeméer mais ëpp na sax ay junne kon loolu lañ gis ñoom fa zikrullahi qad yakunu fihi alaaful fawaid fa zikrullahi qad yakunu fihi alaaful fawaid allimaha man allimaha wa jahilaha man jahilaha loolu la boroom xam-xam yi wax de njariñ ba ca njëkk nag ca njariñ yooya mooy tudd yàlla moo la mën a bijjal ngërmande yàlla waaye yàlla kay bu la xasee gërëm ñàkkatoo dara ngërmande yàlla moo ëpp doole fuuf dugg aljana nit mën naa dugg aljana fekk yàlla gërëmu ko waaye nag nga dugg aljana boole ko làq ngërmande yàlla lu ko gën a foor amut wa ridwaanu minallaahi akbar la yàlla wax kon nag ngërmande yàlla moo ëpp doole lépp lu ma la ko mën a misaalee suñ kër yi le kër ak sëriñ goo dem wala kër ak politicien boo dem wala kër ak borom barke boo dem xam na ñu fay xeewoo ñu borom kër ga yëgut xam na ñu fay xeewoo ñu borom kër ga yëg ba pare xam leen terewut ma ngi leen a jéppi dafa leen a mënta génnee waaye noonu tamit aljaana man noonu la mel dana xam ñu fa dugg ñoo xam ne yàlla dafa leen a dugal ci kotaawub yonantu bi ku ne nga ca ñii mu dugal leen ci kotaawu yeneen yonantu yi ñii mu dugal leen ci kotaawu wëliyu yàlla yi su ko defee ñi ràmm la yonantu bi noonu yas foo axyaar yi min baax bi su boobaa nag am na ñu cay dugg ca biir loola te fekk na ala kulli haal xamuñu ngërmande yàlla loolu kon misaal ci li la jege ngay xamee li la sori boroom kër sëriñ bu ne yaatu xol yaatu dënn boroom kër ak boroom barke gu ne bari na fa tey ñu nekk ca kër ga ñoo xam ne ala kulli haal jubadeeg tappaleeg sàcc ak yañ ca neexoon wallaahi soo ko mënoon tey génnee leen gërëmoo leen di waaye mënu leen a génnee sa kër gi ndax yaa ngi xool démb yaa ngi xool lu bëree bëri yàlla nag ne na tudd yàlla lim gën a gaaw a maye mooy nga am ngërmande yàlla te ngërmande yàlla moo dàqaal jana moo tax ngërmande gi yonantoo ko firndeel yonantu bi nee na bu yowmal qiyaamee bañ dugg aljana yàlla dana wax waa aljana waa aljana ñu ne ko labbayka mu ne ndax gërëm ngeen ñu ne ko lu tax ba duñ gërëm jox nañu loo joxut kenn foog ñu gërëm la di mu ne tey ma jox leen nag lu gën li ma leen joxoon ba ngeen gërëm ñu ne ko ndax li ñu joxoon bañ gërëm xam na lu ko gën a kaweeti mu ne waaw ñu ne ko lan la mu ne danaa wàcce ci seen kaw sama ngërmande dootuma leen sànjeeti mukk kon ndeke nit mën naa dugg aljana fekk yàlla gërëm a gut ko waaye keroog ba mu waxee lii nag ngërmande door a dugg xadis bi la tëddee inna allaha tabaraka wa taala yaqulu li ahlil jannati ya ahlal janna fa yaquluuna labbayka rabbana wa saadayka fa yaqulu hal raditum fa yaquluuna wa ma lana la narda wa qad aataytana ma lam tuuti ahadan min xalqika fa yaqulu ana uutikum afdala min dhalika qaalu ya rabbi wa ayu shayin afdalu min dhalik fa yaqulu uhillu alaykum ridwani fala asqatu alaykum ba'dahu abadan xadis la boo xam ne alquran rek a ko gën a wér ndax muttafaqun alayhi la buxaari yoog muslim yépp ñoo ci ànd indi xadis bi kon ngërmande yàlla moo ëpp doole aljana su ko defee nag tudd yàlla day maye ngërmande yàlla ñaareel bi tudd yàlla dana maye dàqal la seytaane saa yooyu tudd yàlla rek seytaane daw commencé di tojal moo tax saa yoo baxee tudd yàlla seytaane ñuuxu la di la yàqal di la jax-jaxal kooku tamit hadis la yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallama ku ñuy tuddee xaaris al ashari yu moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne wa amurukum bi zikrillahi kathiran wa inna mathala zikri wa inna mathala dhalika ka mathali rajulin talabahu al abdu siraan fi atharihi fa ata xisnan xasinan fa taxassana fihi wa inna al abda axsana maa yakunu min ash-shaytaan yonent bi nee na digal naa leen di leen tudd yàlla lu bëri kuy tudd yàlla lu bëri xam nga ni mel mi ngi mel ni ku noonam dàqe gu gaaw mu gaaw rek te ne carax ci benn tata maanaam place bu am sécurité mu dugg fa foofa saytaane mënatul ko dara kon tudd yàlla mooy tatal yàlla ku ko tudd rek yow dugg nga ca tata ga ku xas dugg ci tata yàlla nag seytaane moom lu la dara moom la alquran wa man yaasu an dikri rahmani nuqayyid lahu seytaanan fa huwa lahu qarinun ku fi wan gannaaw tudd ma man yàlla
ma bàyyi la tàggata la seytaane rek moom nekk sa àndandoor di la yàqal foo mën a nekk mu nekk fa ak yow yàqal la ci lépp rek. waaye gis nga tudd yàlla ñetteelu njariñ ba day dàq di soril di dañal njàqare ak tiitaange ak mbooleem lu naroon a jafe ci sa dund gile tudd yàlla ñëw yombal ko kooku hadis la bopp Asmaa bintu Umaysin mu ne maa toog yonent bi ne doo ñëw ma xamal la ay baat yoo xam ne dee koo wax boo jàqee wala nga nekk ci njàqare mu ne ko yàlla mu ne ko waxal allahu rabbi wala usriku bihi shay'an fekk dafa ne ko waaw alla uallimuki kalimatin taquliina hunna indal karabi aw fil karabi mu ne ko lan la mu ne ko mooy allahu rabbi wala usriku bihi shay'an Abu Daawuda moo solo xadis boobu xam na ci riwaaya bu wax ne mën nga koo wax juróom-ñaari yoon saa yoo nekkee ci njàqare nga ne yàlla mooy sama borom du ma ko bokkaaleeg dara yàlla mooy sama borom du ma ko bokkaaleeg dara ba muy juróom-ñaari yoon sa njàqare ga dana mujj soppeeku mbégte sa xat-xat ba dana mujj soppeeku yaatu waaye du wax yi kenn yonent bi moo ko wax ku mu ko jox Asmaa'u bintu Umaysin ci bam ne ko alla uallimuki kalimatin taquliina hunna indal karabi aw fil karbi allahu rabbi laa ushriku bihi shay'an noonu la ko waxee. gis nga ko tamit yonent bi wax na ci hadis boo xam ne Ibnu Mas'ud mu ne xamul kenn koo xam ne njàqare wala tiitaange dana ko dab mu ne allahumma inni abduka wa bunu abdika wa bunu amatika naasiyati bi yaddika maadin fi xukumuka loolu mu wax ko ba ñaan nga jeex lu dul ba njàqareem nga yàlla dana ko wëlbatil ak yër-yër xat-xat ba mu defal ko yër-yër njàqare ga mu defal ko maanaam ak mbégte hadis la bopp bisaar Abu Ya'la Hakim ñoom ñëpp ñoo indi hadis boobu. waaye njariñal ñeenteel ba ci tudd yàlla boo koy def ba ñaanoo yàlla yow daal xam nga soxla yu dul jeex nga ne sama yoon ubbi kaamil ba alquran ba rek di jàng foo jeexalee kaamil ba jeex nga commencé waat ba ñaanoo parce que tudd yàlla yépp bi ci ëpp doole mooy jàng alquran wala nga saxoo foo toll ngaa ngi sabbal yàlla di ko bàkk ba ñaanoo wala yaa ngi sax dàkk di julli ci yonent bi ba ñaanoo wala yaa ngi jéggalu yàlla ba ñaanoo su boobaa yàlla nee na képp koo xam ne soxlaal na ko laaj ma maanaam tudd ma moo ko soxlaal ba laajatul ma dara ñaanatul ma dara danaa ko jox li gën li may jox ña may ñaan loolu mooy sekkareeb xadaratul jumaa mooy tëj jëfi tiijaan bi ci semaine bi ni julleeg àjjuma di tëjee jëfi jullit bi ci semaine bi moo tax semaine bi yëpp boo ko jullee xamoo nganta nga ñàkk julli jumaa mi ngi mel ni sa semaine bi yow daal dafa niil sa semaine bi daal dafa mel dañ koo annulé su fekkee ne nag ngantaat tax nga remplacé ko tusubaar ja taxawaayu jullit jumaa ja waaye tamit su fekkee amoo nganta nga tardé ñaari àjjuma jëm ba ñetti àjjuma yonent bi nee na sànni nga sa gëm yàlla ga ca sa gannaaw te xam nga bari na fi kilifa yoo xam ne kenn xamuñ kañ lañ gën a dem jumaa te dara taxut koo ngir rek daraja rek su ko defee kon nag ñetti àjjuma ku ko toog julliwuloo ko àjjuma julliwoo jumaa xamuloo benn ngànt sànni nga sa gëm yàlla moo tax tamit ñetti àjjuma tijaan bu ko toog defaloo xadaratul jumaa sa tijaan yaga mujj na tilim bu doon yëre daal tilim na nuq fokk nga dem bees lu jihaat mooy ñu fóotaat ko ba mu setaat wecc nga door di ko mën a sol waaye ni sa yëre bi tilimee mënutoo ko solate ci mbooloo kon jullit jumaa mooy tëj jëfi jullit bi ci semaine bi waaye xadaratul jumaa mooy tëj jëfi tijaan bi ci semaine bi moo waral gis nga waxtu woowa nga xam ne ci la Cheikh na tijaan yi recommandé ñi war a def xadaratul jumaa mooy diggante tàkkusaan ak timis te waxtu woowa mooy waxtu nangug ñaan gi ci àjjuma bi dafa daan toxalu ba fi yonent bi nekk ci jamonooy heure bi yonent bi daan xutba jamono jooju la nekkoon heure boobu bi Seydina Ousmane ñëwee dana toxalu léegi-léegi danay toxalu juróom benn weer nekk benn place taxaluwaat juróom benn weer nekkaat ci beneen place
Cheikh na Tidiane ni ne nag man toppaat naa tànk ya gannaaw yonantu beeg saaba yi gannaaw gaa yu màgg yi léegi ma nga ca fixé wu diggante tàkkusaan ak timis la nekk foofa ma nga nekk ca diggante ñaari waxtu yu mujj ya moo tax mu ne ñaari waxtu yi bu timis jotee desee ñaari waxtu dem leen ngeen commencé tudd yàlla rek ba jant bi so su ngeen xatee ba xat man ca waxtu wu mujj wa mooy waxtu wu mujj wi ci timis 60 minutes yu mujj ya ngeen nekk ci def xadratul jumaa ci tudd yàlla ba jant bi so bu leen ñaan dara ndax xadiisul qudsi bi dafa wax ne man shagalahu zikri an masalati ataytuhu afdala ma uti saailina yàlla nee na képp koo xam ne tudd ma soxlaal na ko ba ñaanul ma dara danaa ko jox li gën li may ñaan moo tax Cheikh na yéen bu heure ba jotatee bu leen ñaan yàlla dara waxtu wa mooy waxtu nangu ñaan waaye dem leen rek ngeen tudd yàlla ba jant bi so su boobaa ña doon laaj yàlla ay soxla yéen yàlla dana leen defal lu gën ñooña lañ ko doon laaj mën nga faa nekk naan yow yàlla waxtu wi dégg naa mooy waxtu nangu ñaan yàlla nga ma may ñaareel te bu sëy sa kër gi tas mu ngoog li nga bëgg nga ñaan mais xamoo li gën ci yow wala nga nekk fa yow yàlla nga ma may doom te bu soxna si xëmbee nga dee ba ko bàyyi fi sa doom ji wala yow yàlla nga ma may xalal te bu xalal ga ñëwee nga dem ca kaso ga wala nga ne yow yàlla nga ma may nangam ak nangam waaye boo fa nekkee daal tuddale yàlla bu ko laaj dara su boobaa yàlla moo xam li gën ci yow dana la ko jox moo tax loolu mooy secret xadaratul jumaa bi nga xam ne Cheikh na Tidiane yi dafay wax ne bu jotee rek nekk leen ca bu kenn laaj yàlla dara tudd leen yàlla rek te gis nga waxtu woowa mooy waxtu wi yàlla bindoon aadama yonentu bee ko wax yàlla bisab dimanche la commencé bind ba ñu demee ba tàkkusaani ajjuma ji lam doon bind yépp pare amatul dara lu des diggante nag tàkkusaan ak timis ji aadama rek a des mu door a bind aadama ci waxtu woowa wax aadama ne ko nag li ma doon bind yépp ci garab yi géej yi suuf si asamaan si yaa taxoon ma bind ko defal hitte ngeen dem jariñoo ko boo fi néexatut sax lii lépp daf fiy baxee ko yaa ko fi taxane su ko defee nag kon waxtu woowa ñi bind aadama ci diggante tàkkusaan ak timis waxtu woowa mooy waxtu timit nangu ñaan di waxtu àjjuma ja muy waxtu nangu ñaan ci àjjuma ji ñu ne ko seex lu tax mu nekk ko mu ne waxtu woowa yàlla pare ci bind lam doon bind yépp mbooleem lim bindoon dañoo sukk ci kanamam di ko toroxlul ne ko teraanga ji nga defal ñu yàlla buñ ko ñàkkati géej gi wax ko muy ndox mi suuf si wax ko garab yi wax ko animaux yi wax ko waxtu woo ñu doon toroxlu nag mu ne diggante tàkkusaan la woon ak timis aadama sax waxtu woowu lañ ko bind woon te muy toroxlu naan yow yàlla teraanga ji nga defal ma yàlla bu ma ko ñàkkati waxtu woowa nag mbooleem mbindeefi yàlla yi den lay waxoon seen bopp ci yàlla di ko ñaan di ko toroxlu waxtu woowa la yàlla def nag muy waxtu nangu ñaan waaye Seexu Tijaan nee na la mu koy doon ma toppaleen tànk yi ba ne leen fii la bu mu tax ngeen fay ñaan yàlla dara dem leen rek nekk ci xadratul jumaa laa ilaha illallah laa ilaha illallah allah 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 ba jant bi sox su boobaa yàlla dana leen defal lu gën la muy defal ñoo ko doon ñaan kon waxtu waa ngóog waxtu woowa tamit ci la àdduna bi tukki aadama àjjuma lañ ko bind diggante tàkkusaan ak timis waaye tamit àdduna bi àjjuma lay tukki mi ngi tukki ci diggante àjjuma man diggante tàkkusaan ak timis ci bisab àjjuma su ko defee kon nag loolu nañ ko ci bàyyi xel nañ gën a fonk xadratu jumaa yi léegi nag ñu ci bëri mënumaa wax ne xadara wuñ mënumaa wax ne na ngay xadara ndax Cheikh dafa wax ne bu desee ñaari waxtu boo tardé ba tardé bu desee waxtu nga nekk ca li gën a bëri ci ñun ñii dañuy nekk ci àdduna bu ñàkk solo bi nga xam ne dara du moom lu dul defa góoma ak defaata góoma rek ba mu des 30 minutes nga bëgg caa gaaw wasifa ca bëgg caa gaaw def ci xadratul jumaa mënta nekk mënta ne da matul waxtu lañ wax waxtu lëmm ngay tudd yàlla wala nga def tey waa kër Chérif Abdul Muttalib yi nañuy def xam ne lim la dañuy seet waxtu woo xam ne buñ commencé buy jant bi so rek tombeeg ñi am junneeb laa ilaha illallah ak juróom benn téeméer ci lim ba ndax riwaayaat yi jëlee ci cheikh dafa bëri fa am ñu wax ne ñun de liñ jëlee ci cheikh ci xadratul jumaa mooy limab junne ak maanaam ñaari téeméer boo ko xasee xam rek doy na ñii ne déedéet junne daal ku ko xam ak juróomi téeméer doy na ñii ne déedéet
junne daal ak juróom benn téeméer te benn bu ci nekk ay mag ay kilifa ñoo ko jëlee ci cheikh. boo demee tey ku mel ni Seydou Mouhamadul Hafiz mi tasaare tariqa tijaan ci suñ Afrique gii ci suuf jant bi moom dafa ne man li ma jëlee ci cheikh junne rek la hadratul jumaa daal boo amee ngant di ko def yow kenn junne doy na su fekkee tamit da nga koo bëgg a def ak mbooloo ngeen dañuy lim dañoo bokk ci ñuy lim bu ngeen xamee junne doy na Mouhamadul Hafiz loolu la gëm mu ne loolu jëlee ci cheikh. Ibrahima Rayaahi xutbu yàlla bu màgg boobu ne déedéet man li ma jëlee ci cheikh junne ak ñaari téeméer la wax su fekkee mbooloo ngeen su ngeen di lim bu ngeen xamee junne ak ñaari téeméer doy na su fekkee yow kenn la nga xam ngànta boo xamee junne ak ñaari téeméer doy na waaye tamit loolu mu wax ku mel ni tabaarakallaahu Muhammadul Ghali moom dafa ne li ma jëlee ci Cheikh Tidiane junne ak juróom benn téeméer la dafa ne ku ko am rek doy na Ibrahima Rayaahi nee na jëlee xat naa ci Cheikh mu ne tamit maanaam junne ak juróomi téeméer kon moom ñaari riwaaya la jëlee ci Cheikh junne ak ñaar téeméer junne ak juróomi téeméer Muhammadul Hafiz ne junne Muhammadul Ghali ne junne ak juróom benn téeméer junne ak juróom benn téeméer nag kenn waxagul lu ko ëpp moo tax ñi bëgg lu mu gàtt lu mu bëri bul passé junne ak juróom benn téeméer junne tamit kenn waxul lu ko yées lu gën a tuuti junne kenn waxu ko moo tax kon lu mu néew na nga mat junne kon daal la gën a néew junne la gën a bëri junne juróom-benn téeméer la kon lii nag diggante bi loo ko def rek baax na. xadaratul jumaa mi tëj jëfi tijaan bi ci semaine bi ak am solo moom dafa am lu muy jariñ ndax teewe ko dana waral ëllëg nga am ramam sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam te moo ko wax cheikh demal seeti ko ci buxyatul mustafid mu ne ko kuy teewe géewu wasifa di teewe géewu hadratul jumaa dana ko may ëllëg yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ramm ko waaye tamit teewe leen ñoom ñaar dana may la imaamu suyuti waxoon jalaalu diini mu ne mbooloo mu dajee di tudd yàlla ci wirdo ci wasifa wala ci hadratul jumaa suyuti mu ne xam nga mbooloo mu dagee tudd yàlla ni mel mi ngi mel ni mbooloo moo xam ne dañoo yore seen i pikk maanaam bu mel ni doju ngor wi ñu yore seen i pikk ñu yore seen i caterpillar yi séq ko ndoor di ko toj waaye xam nga mbooloo buñ bokkee di toj aw doj wallaay buñ fa xëyaat fa rek bu yàggee doj wa yëpp raase te gis nga suñ xol yi dafa mel ni ko doj ñaareel yàlla fu mu tuddee ci alquran xol rek da koy niraleeg doj su ko defee nag mu ne kon nag buñ teewalee suñ xol yooyu mel ni doj mu mel ni dañ koo jóor ci suñ kanam kenn ku nekk yore pikk di dóor di toj bu yàggee rek mu mokk moo tax mu ne inna ahla zikrillaahi la yajlisuuna la yonentu bi wax ila zikrillaahi wa inna alayhi min al asaami misla al jibaali wa innahum la yaquumuuna min zikrillaahi wa ma alayhim shay'un yonentu bi nee na gaa yi daje di tudd yàlla léegi-léegi ñu dajee toog di tudd yàlla fekk bañ fay toog ña nga yore ay bàkkaar yu mel ni ay montagne waaye ba ñuy jug rek fekk na bàkkaar yi yëpp effacé wu ne mooy montagne ba raase wu na hadis bi ci la imaamu Suyuti yu dëgg nirale mbooloo muy tudd yàlla ak mbooloo moo xam ne dañoo yore pikk di gor aw doj di ko jéem a toj noonu la mel kon ñii dàq naan mbooloo da ngay tudd yàlla ala kulli haal daganut gàtt xam-xam la hadis bi moo ko wax inna ahla zikrillaahi la yajlisuuna ila zikrillaahi wa inna alayhi min al azami maanaam min al asami amsal al jibaali wa innahum la yaquumuuna min zikrillaahi wa ma alayhim shay'un te loolu lu wér la demal seeti ko ca xallul aqfaal téere boo xam am solo la boo demee tamit danga ko ci fekk kon ala kulli xaal tudd yàlla ci mbooloo xadis yi koy tegtale lu bëri la tudd yàlla tamit di ko yëkkati ca kaw a kaw donte toll nañ jamono joo xam ne ñu koy weddi dafa bëri li koy tegtale lu bëri la boo demee Gasaali dafa wax ne mbooloo mu tudd yàlla nu mel mbooloo daje di tudd yàlla ca kaw mu ne du dara lu dul zikrullahi jamaa'iyan ka jamaatin iqtahamat jabalan kullun lahu mi'walun yadribu bihi illa an yusbiha aljabalu dakkan mustawiyan ala al ardi lii la imaamu Xasaali yu mu mag ma wax mu ne mbooloo mu dajee di tudd yàlla daal mi ngi mel ni mbooloo mu yore pikk songandoor aw doj di dóor bu yàggee rek doj wa dafay mujj mabbu raasewu mokk noonu lañ mel te xam nga xol yi wax naa la ne yàlla da koy nirale ak doj kon nag loolu lu wér a wér la gis nga ko tamit mbooloo mu dajee di tudd yàlla jërul dàq li ci boroom xam-xam yi wax dafa bëri te li ñu wax lépp ñu ngi ko jëlee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ci ay waxam
mu nekk loo xam ne lu wér a wér la ci wax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee kon nag te boo ko dàqee sax da nga dudd da yow ma koy dàq yaa ngi koy def tey boo demee tey bëri nañu koy weddi ñoo xam ne koo ca dem ma nga yore ab rajo bu ndaw boole kook am ñu muy xarmalal ca Zul Xulayfa téer seen rajo ya góor ñaak jigéen ñi bokk kaar dugg ca mu téye rajo ba nekk ca biir kaar ba ne labbayka laahumma labbayka loolu lépp tudd yàlla rek la te mbooloo nga koy def nga jàllale bi ku gàddu rajo ba gaa yi topp la nekk sa gannaaw nga ne yaa ngi jiite boole kook di wax labbayka laahumma labbayka ngeen jëm Arafa loo cay dàq kon te yaa nga noonu di ko wax ca biir kaar ya yaa nga noonu tabaarakallaahu tamit di ko wax maanaam tabaarakallaahu ca dox ba jëm ca Minan mbooloo ma topp la loo ca man kon kay wax dëgg yàlla loolu jëru dàq kon nag bëri na ñuy weddi tudd yàlla ci mbooloo ak biral ànd ak tegtal yi koy tegtale dafa bëri lool bokk na ca li koy tegtale ci mbooloo di ko tegtale ci biral aaya ji ñu toll mu yaay wala si na amun kurula zikran kasiran xam nga ne foofu waawu jamaa la yàlla indi tudd leen ma foofu kay kon mbooloo taxaw na te mbooloo bu ne tudd leen ma mbooloo ma dajee kenn ku ne wax yàlla tudd yàlla wax ko nànk loolu xamul maanaa waaye kay buñ ne mbooloo tudd leen ma rek kay wax leen ca kaw yéen ñëpp yëkkati seen baat ya kon baat bi uskuroo ji déggee nañ ci mbooloo gi waaye uskuroo ji waaw googu tegtal na mbooloo waaye tamit waaw googu ba mu tegtalee mbooloo la tegtalaale wax ca kaw waaye beneen bi tamit yàlla wax ci alquran fazkuruni azkurkum tudd leen ma rek ma tudd leen foofu tamit waawu jamaa la indi ba mu tuddee mbooloo mi rek tuddee xale na maanaam waxaale ga ca kaw firi mi gën a jege nag mooy fazkuruni tudd leen ma azkurkum ma fay leen bu ngeen may tudd rek ma leen di fay waaye boo demee xadisul qudsi bi tamit te man tudd leen ma tudd leen xadisul qudsi bi moo ko firi dëgg-dëgg man zakarani fii mala in jooju xadis yu ngeen miin waaye Seexu Tijaan firee ko noo xam ne kenn mësu koo dégg ndax yàlla dafa wax ci hadiisul qudsi ne ku ma tudd ci wéetaay ma tudd la ci wéetaay ku ma tudd ci mbooloo man zakarani fii mala'in zakartuhu fii mala'in maanaam ku ma tudd ci mbooloo ma tudd la ci mbooloo moo xam ne moo gën mbooloo mi ngi ma tuddee waaye gis nga waxi mag mu day ni yàlla wallaahi mag mu day ni xaadimu rasul mag mu day ni Seydil Haaji Malick mag mu day ni Mawlaay Haaji Abdallah mag mu day ni Cheikh na Ahmed Tidiane mag mu day ni Cheikh Omarul Fuuti ñoo mën a dégg wax ju mel noonu bi yàlla ne ku ma tudd ci wéetaay ma tudd la ci wéetaay ku ma tudd ci mbooloo ma tudd la ci mbooloo mu gën mi ngi ma tuddee xadis bi dafa lëntoon xamuñu woon lu muy firi ni man zakarani fii nafsi zakartuhu fii nafsi wa man zakarani fii mala'in zakartuhu fii mala'in xayrin min mala'in zakarani fiihi waaye ndeketoo xadis bi day tekki tudd yàlla ci mbooloo maanaam Seexu Tijaan mu ne xam nga li muy firi képp koo xamee ne nii tudd nga ma ci wéetaay kenn déggut la ba nga may tudd kenn gisul la yaa ngi wéet ki sa néeg bi billaahi dinaa la defal xéewal goo xam ne koo ko waxut du ko xam xéewal gi da nga ko yëg ki sa bopp da ngay yëg ki sa bopp loo xam ne koo ko waxut du ko xam kooku mooy man zakarani fii nafsihi zakartuhu fii nafsi mu ne ko Cheikh wa man zakarani fii mala'in nag zakartuhu fii mala'in xayrin min mala'in zakarani fiihi mu ne ku ma tudd ci mbooloo dem ca géewu wasifa ya di ma tudd dem ca géewu xadratul jumaa ya di ma tudd dem ca géewu jàkka ya ak jumaa ya dajeeg nit ña di ma tudd dem ca géewu màkka ya ca labayka ya di ma tudd xéexée naal defal xéewal goo xam ne ku la xam-xamal la ak moom jërul da koy wax kenn ku la gis rek xam ne kii xam na xéewal ku la gis xam ne kii xam na ngëneel dana feeñ ci sa jëmm feeñ ci sa barab feeñ ci sa njaboot ba ku la xam-xam ne ndimbalal yàlla dëgg mu ngi ci kaw billaahi Seexu Tijaan rëy dégg moo tax ku koy weddi demal nga liiri Jawaahirul Maani xaaju ñaareel ba da nga xam ne kii xam-xamam bi du xam-xamam caaxaan su ko defee kon nag xadis boobu xadisul qudsi la mais dafay tegtale tudd yàlla ci mbooloo ñaareel bi dafay tegtale tudd yàlla tamit ca kaw ñaareelu xadis bi di tegtale tudd yàlla ci mbooloo boo kandoor gi tudd yàlla boole ko biral ko xadis la yonent bi wax ne ida marartum bi riyaadil jannati fartaxu fiha qaalu ya rasulallah fa ma riyaadul janna qaala xilaqu zikri ko koy géewu sikkar la wax mu yonentoo wax ne bu ngeen rombatee toolu sarde xaljaana ya na ngeen ca witt saxaaba yi ne ko lan mooy toolu sarde yoo xaljaana ya mu ne mooy mbooloo mu dajee di tudd yàlla kooku koy xadis boobu kay xadis la bu wér a wér te gis nga ko tudd yàlla ci mbooloo la wax te boo bëggee seeti xadis boobu ma wax la ko Tirmisi yu imaamu Tirmisi yu moo solo xadis bi xadis ba li ma njëkk laa wax
man zakarani fii nafsi zakartu jooju ma wax la ko kooku tamit demal seeti ko hadiis muttafaqun alayhi la qudsiyu la waaye gis nga ko tamit yonent bi wax na boppam ci hadis buy tegtale tudd yàlla ca kaw ak tudd yàlla ci mbooloo yonent bi ne uzkurullaha zikran hatta yaqula al munafiquna innakum turauna waaye dee leen tudd yàlla dee leen tudd yàlla dee leen tudd yàlla ba munaafiquuna yi wax ne yéen da ngeen a ngistal waaye dama ne kay ndax noonu buñ nekkutoon mbooloo dana wax loola buñ nekkutoon di ko wax ca kaw mbooloo mu daje rek kenn ku noppi di murumtu mën nañoo wax ne ñi ngi tudd yàlla ba ñu ne dañuy naafiq déedéet kon loolu déggee nañ ca mbooloo ga waaye déggee nañ ca tamit wax ca kaw ga tax bu ne ba munaafiquuna yi weddikat yi xamul dara ne yéen da ngeen ni ngistal hatta yaqula al munaafiquuna innakum turauna kon lii dafay tekki loola bi ci tegu tamit ci hadis yi te hadis boobu nga xam ne wax naa la ko foo dem ci téere yi seeti ko ca Nasaayi seeti ko ca Ibnu Maaja beneen bi mooy yonent toog boppam moo wax ne laa yaqudu qawmun yadkuruna allaha illa xafathumul malaikatu wa xashiyatuhumur rahmatu wa nazalat alayhimus sakinatu wa zakarahumullahu fi man indahu yonent bi nee na xamul menn mbooloo muy dagee di tudd yàlla kon mbooloo dikk na wax ca kaw tamit dikk na mu ne lu dul ba malaaka yi ñu ngi leen peek yërmande yàlla ji sotteeku ci seen kaw yàlla wàcce maanaam ak dal wàcc ci seen kaw yàlla tudd leen ca ñam xam te hadis boobu imaam muslim moo ko indi dama seeti ko ca muslim lii lépp ay ahadis la yuy tekki tudd yàlla ca kaw waaye hadis la yoo xam ne dafay tekki tudd yàlla ci mbooloo te yii téere hadis yi ma la wax boo ca dem fekk ko ca Buxaari yu ci muslim ci Nasaayi ci Ibnu Maaja ci Tirmisi yu yëpp boo demee fekk ca lii moo tax kàngaam yi nga xam ne ñoom lañ war a déglu ci diine ñi nekk ay boroomi xam-xam yu mag ku mel ni qaadil qudaat cheikhul islam sarafu diini almalikiyu ak ku mel ni qaadil qudaat cheikhul islam kamalu diini alqadiriyu alshaafiiyu ku mel ni qaadil qudaat cheikhul islam nuuru diin alxanafiyu ak ñoom ñëpp bokk nañ d'accord ne tudd yàlla ci mbooloo dagan na ñoom ñëpp bokk nañ d'accord ne tudd yàlla wax ko ca kaw di ko biral ñoom ñii ay kàngaam lañ ci diine ji ñoom ñëpp d'accord nañ ca loola waaye tey nag bu nit ki réeree naan gaa ya daje di tudd yàlla yëkkati seen baat yi mel ni ay xaj yuy baw wax ju bon jooja loolu sax mën naa kéeféerloo nit te kàddu googa mën nga koo jàppee muy lu xoyof mu mën laa dugal juróom-ñaar fukki lolli ci safara taxsibuunahu hayyinan fekk huwa indallaahi aziimun Abu Hajar boroom xam-xam bu mag boobu laaj nañ ko ne ko luy sa wax inna rafaa sawti bi zikri ñi wax ne bitaatun loo ca wax mu ne ñooñu dañoo xamut dañoo réer yëkkati sa kàddu tudd yàlla wax ko ca kaw sunna bu wér a wér la mu ne ko lu la wax ne sunna la mu ne Ibnu Abbas ay wax Ibnu Abbas nee na yëkkati kàddu di tudd yàlla ci jamono yonantu bi ñi ngi ko daan xamee rek buñ ko déggaan rek xam nañ ne gaaya julli nañ julleeg mbooloo ba pare dañ daan def buñ jullee tusubaar ba pare tudd yàlla ca kaw ba foo tollu Madinatu Munawwara di ko dégg Ibnu Abbas a ko wax buñ jullee tàkkusaan tudd yàlla ca kaw boo déggee sikkar sa rek xamal ne gaa yi julli nañ buñ jullee timis noona buñ jullee gexe noona kon yow bu gaa yi jullee tàkkusaan baa nga julli timis lal malaat may tudd yàlla loo cay weddi boole ko tamit lal malaat ma di tudd yàlla gannaaw ba jullee suba julleeg suba loo cay weddi te Ibnu Abbas waxal boppam ne inna rafaa sawti bi zikri kaana ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xiina yansarifu nnaasu min al maktubati lii la Ibnu Abbas wax kon nag lii lu wér a wér la tudd yàlla ca kaw mbooloo di ko def ci la yonent bi yaroon ay saxaabaan su ko defee nag kon mu des nag li may tëjee waxtaan woowa rek borom xam-xam yooyu ma wax le na wax nañ ko ca ñoom ñëpp d'accord nañ te ay boromi xam-xam yu mag lañ te ñooñ lu ñu wax ci diina ji ñi bàyyi ko ca kenn mënta toxal seen wax di ko wax jëlal ku mel ni imaamu Suyuti référence bu mag la ci diina ji imaamu Suyuti dañ koo laaj amma taadahu suufiyuuna min xilaqi zikri wal jahriyati fi lmasajidi wa rafci sawti bi tahlili adaka makruhun am laa fa ajaaba laa karahata fi cheyin min dalika imaamu Suyuti dañ koo laaj ne ko waaw suufiyuuna yi dajee ca jumaa ya dajee ca jàkka ya di tudd yàlla
boole ko di ko wax ca kaw ndax loolu bidaa la wala dañ koo sib imaamu Suyuti la karahata fi shay'in si buñ ca dara lu dagan la dara nekkut ci xam nga ne Suyuti yu nag mooy ka Yonent ba feeñu woon ca Qaahira ca capitalu Égypte jël loxoom ba jox ko ñoom ñaar ngi defante musaafaha ba maam Xalifa wooy ko ne wa saafaha Suyuti inda Qaahira bi yadihi yadda nabi taahira borom maqaama bu mag boobu borom daraja ju rëy jooju bañ ko laajee lii la ca wax. demal nga seet Ihyaa Ulumi Diin bi imaamul Ghazali dañ koo laaj ne ko waaw mbooloo mu bokk di tudd yàlla di ko wax ca kaw moom dagan naam daganut mu ne ay loolu dagan na di dara nekku ci mi ngi mel ni noddukat rek mu ne noddukat yi kay bu leen neexee ñu nekk ñaar mbaa ñu nekk ñett mbaa ñu nekk juróom ñoom ñëpp ñu bokk ndoor yëkkati seen kàddu yi noddu loolu kay kon mi ngi mel ni tudd yàlla rek la ci mbooloo te ma ne la ñaata dëkk fi def yoo xam ne tey ñaari noddukat ñeenti noddukat ñëpp bokk ndoor yëkkati seen kàddu moo tax bañ koo laajee ne ko anna zikral waahidi ka muazzinin waahidin wa muazzinina jamaa kama anna sawtal muazzinina jamaa yaqta'u jurumul hawa akthar mimma yaqta'u sawtul muazzini waahid mu ne mbooloo mu ànd yi noddu ni seen kàddu ya di xottee xol ya ak ni muy xottee air bi ngelaw li dëgg-dëgg moo gën a am ak jeexital ci benn noddukat mu ne kon muy mel ni benn tuddkatab yàlla ak bokk ndoor di def tudd yàlla bee moo ëpp doole mu ne aksaru tasiiran wa ashaddu quwwatan fi raf'il hujubi kiiraay yi anil qalbi kiiraay yi nekk ci xol nga xam ne ndoor ak sa morom yi ngeen di bokk tudd yàlla na muy xaree na muy xottee ko ak na muy fooree ak la muy liggéey kenn kuy tudd yàlla mënut loola bañ ko laajee imaamu Xasaali ci Ihyaa Ulumi Diini boo demee tamit nii ne ko ci fekkee kon nag gis nga yàlla boo ko jëlee ci alquran tamit aaya ji rek tegtale na tudd yàlla ci mbooloo tegtale na tamit tudd yàlla ca kaw mooy waskurullaaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikran lu yàlla wax dafa wax saxaaba yi ne yéen bi aj jotagutoon maanaam juhalaaw yi dañ daan dajee ca Arafa ñi dajee ca Mina ak Mustalifa di bàkk seen baay ya kenn ko ci nekk di tudd ca kaw seen géwél ya di tudd seen jalooroy baay ya ak seen maam ya yàlla ne na ngeen jël seen jalooroy baay ya sànni ko fële da ngeen remplacer ko tudd jalooroy yàlla mu màgg mi tudd leen ko ca kaw mu gën a xiir na ngeen daan tuddee seen baay ya di tudd seen i jaloore waaye est-ce que ñooñu bu fekkoon ne dañ doon tudd seen jalooroy baay ya di ko wax nànk yàlla dina waxee ni fekkoon ne kenn ku ne fay nekk di xumtu sa jalooroy baay kenn déggul la du wax ne aw asa zikran du wax tamit ne ka zikrikum abaakum waaye jool la gañ doon yëkkati seen jalooroy baay ya ca mbooloo ma ñi koy wax di ko di bàkku yàlla ne nag noonu laa bëgg ngeen tuddee ma man yàlla kon kay xam nga ne mbooloo di tudd yàlla kay aaya ji rek bu ci benn wàccitoon dul bii waxuma la hadiis yi ma la ci wax yépp bii rek doyoon na waskurullaaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikran seeti ko ci suratu baqara aaya 200 boo demee da nga ko ci fekk nga dem seet la ca mufassiruuna ya wax dama seeti ruuxul bayaan demal seeti ruuxul maani imaamul ulusi demal seeti lam ca wax demal nga seeti sax suñ góor gu baax gi Mawlaay Alxaaji Amadou Dem Diyaa un Néeréyni li mu wax ci loola kon nga xam ne fortaatu di wax rek te li ngay wax tegoo ko fenn lu dul ci wax ju bëri joo xam ne amul benn sukkandikuwaay bokkut ak mag ñi nga xam ne waxuma la làmb parce que ñi ci bëri la ñu làmb yi wax rek mais mag ñoom dañoo daj door a wax parce que yëg di wax moo ëpp doole yër di wax te mag ñi dañoo yëg li ñuy wax dañ koo yëg door di ko wax kon nag tudd yàlla ci mbooloo hangoog wax naa la aayaat yu kenn mënta dindi te alxuraan yàllaa ko wax naa la ahadis yu kenn mënta dindi te yonentu yàlla Muhammad moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam wax naa la Seexu Tijaan ak lam ca wax naa la imaamul Xasaali wax naa la imaamu Suyuti yu di wax yoo xam ne kenn mënu koo dindi ndax wax la yoo xam ne yu ama am sukkandiku waay la nekk wax yoo xam ne yu wér a wér a wér la lii la lépp nag moo tax boo demee ci borom turuq yi ñuy recommandé seen taalibe ya nañuy dajee di tudd yàlla nam amee ca qaadiriya amee ko ca muridiya amee ko ca tijaaniya amee ko ca naqsabandiya amee ko ca xalawtiya amee ko ca yooyu demeet boo ca dem fekk ko ca ndax ñoom dañuy yëg ne maanaam tudd yàlla dajee carrément di wasifa mbaa ngi dajee def xadratul jumaa première may gim lay may mooy yàlla jox la loo ko ñaanu te lam lay jox nekk lu gën ci yow xadaa wa xaajatin bila duaain wa naylul maraam bila talab mooy bu ci njëkk ja ngir xaddiisam man shaqalahu zikri an masalati ataytuhu afdala ma uti saailina ñaareel bi mooy teew ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama fépp fu ñuy tuddee yàlla
tudd fa yonantu bi rek yonantu baa ngi teew ku ko mën a gis nga ko ku ko mënta gis nga ko. xam na ci gaa yi yàlla yu mag yoo xam ne dañuy jàkkaarloog yonantu bi yàq fa tan laa mën a man ci géew fi fa alaaji mbay mu baax male da koon faas caaxo di magi sëñ Aliou Sakho nee na man gis naa yonantu bi maa ngi ko gisee ci géew wasifa ak demeet ñoo xam ne kenn mënta lim seen bëriwaay ga kenn mënu la koo wax yàlla may leen loola waaye tamit tabaarakallaahu teew googaa teew ak yonantu bi rek ci géew buñ koy sikkaree loolu rek doyoon na ñëpp dem di ca teew te gis nga waxtu ngi def xaddu jumaa ci lay masiihu dajjaal di génn ëllëg bu àdduna bi bëgg a tukki waaye Seexu Tijaan ne day fekk sama taalibe ñiy tudd yàlla moom moo leen di daw waaye ñoom duñ ko daw. waaye gis nga ko tamit xuduru majlisi zikri afdalu min salaati alfi rakaatin yonentu bi nee na ci hadis boo Abi Darda moo ko génnee teewu place sikkar yi xadratul jumaa dugg wasifa dugg moo gën julli junnee rakkaa moo gën teewe junnee néew moo gën seeti junnee ñu feebar hadis la yonentu bi ne xuduru majlisi zikri afdalu min salaati alfi rakaatin wa suudi alfi janaasa wa iyaadati alfi maridin lii lépp fekkee wasifa wa mbaa nga fekkaat jumaa ba moo ko gën ba ca tegu tim bokk na sa njëriñ la maanaam fekkee place bi ñu tuddee yàlla dafay dindi feebari xol yu mel ni nifaaq koo fekk ku miin wasifa miin xadratul jumaa miin jotaayu mbooloo yi di tudd yàlla kooku xolam ba du xam naafiq ku ko wan gannaaw di am naafiq waaye dafay dàq mbañeel dafay dàq ak xañaan xeeti jàngoro yi nekk ci xol yépp mbooloo di tudd yàlla moo gaaw ci mën koo dañal moom la alquran wa iza qaamoo ila salaati qaamoo kusaala lu ko waral mu ne yuraa'uuna naasa lu leen ko yóbbu mu ne wala yazkurullaha illa qalilan ji loolu moo ko tekk ñàkk tudd yàlla lu bëri rek moo leen ko yóbbu waaye tudd yàlla lu bëree bëri di ko defandoor ak sa gaa yi luy lépp dafay dindi xeeti jàngoro yu màgg yooyu yu bon yooyu nga xam ne ku ko deexaale bu la yàlla dimbalewut nga dem safara yooyu yëpp dafa koy dindi kon yii la yëpp ay fawaid la waaye tudd yàlla gi buñ jaxase góor ñi ak jigéen ñi sariya dafay dàq noxee góor yeeg jigéen ñi sa waruñoo jaxasoo góor ña nañ nekk ca kanam jigéen ña nekk ca gannaaw te buñ gisante góor ña mën nañoo yëkkati seen baat ya waaye jigéen ñi xamuñ droit di yëkkati seen baat yëkkati seeni baat ci xadara baak yépp tariqa bi dafa koy tere moo tax mu ne wa min al mamnuuci fi xadratil jumuati muqaalatatu rijaali bin nisaa'i wa rafi aswaatihinna wa juluusihinna bi haysu yatawassamna wujuha daaqilina wal xaarijina loolu dafa xaraam te loolu ñëw na ci asar la nag du hadis asar ba ne baa'idu bayna anfaasi rijaali wa nisaa'i sori lante leen noxi góor ñi ak jigéen ñi waruñoo jaxasoo waaye nag jaxasoo gi ni weddikat yu bëree léegi loolu yablu tariqa bi la bu ñu ko ci defee mën nañ caa jaaree di xas tariqa bi te fekk na tariqa bi santaani wut loola jigéen ñi nañ nekk ca gannaaw bu leen kenn gis ñi muuru ba seen xar-xaram yi rek di feeñ ñuy tudd yàlla nànk loolu la mbooleem mag ñu baax ñuy jàngale fii ci diina ji ak ci tariqa bi loolu lañ jàngale kon nag nañ ko jéem a pratiquer sagal mag ñi waaye buñ defee lu dul loola rek ñu ngi bëgg a yàq deru mag ñi foog ne lii la fi mag ñi bàyyi woon fekk ñun ñii ñoo ko sosal suñu bopp saahir ba dafa ne inna salaamata min salma wa jaaratiha alla taxulla ala xaalin bi waadiha ku bëgg a mukki ci salma daal xuur wam ne bu fa jaar boo ko defee rek yàlla mën a laa mën a musal ci lu bëree bëri xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu woowu tabaarakallaahu ci tudd yàlla dafa bëri aaya ji dafa sakkan defal naa la ci ñaari waxtaan ngir lim làmboo doon la tuddal tamit tudd yàlla ak njëriñ yu bëri lim làmboo Ibnul Qayyim ne mën na téeméer yeneen borom xam-xam yi ne ko waxuma la téeméer waaye ay junne mat na ko xam naa lim làmboo lépp mënuma koo wax waaye dama lay jox rendez-vous rek suba ci waxtu wi boo ma toppee nag ma wan la tudd yàlla ni muy wéttalee nit ki gis nga alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimu saalihaat. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi